xalaat waxtaan leen ak yéen ci vision ak gis-gis loolu moo ñu boole ñun ak yéen moo tax ànd boobu àndu dëgg la te àndu dëgg moo mën a soppi réew mi loolu tax fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu suñ leen laajee sax seen koppar ngeen jël seen poos joxe ma feddali lewaat leen billaahi wallaahi wa tallaahi du ngeen mus a toog ba ne am nañ déception du mus a am billaahi wallaahi wa tallaahi du ñu mus a toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna am na loo xam ne gor moomu ko te gëm nañ ne ay gor lañu réew mi jaral nañu lu ne waaye jaral na leen lu ne loolu moo ñu boole kon bi ñu duggee ci politique di waxtaan ak sénégalais yi ah métti woon na de début bi ñett ak ñett la ñu woon muy ñëw ndànk-ndànk di ñëw ndànk-ndànk gis ngeen ni yàlla bu nammee def dara ci ñu jiite ay mbir day xotti xolu nit ñi dugal leen fa loolu la ñu yàlla may suñu digganteeg Sénégal du suñu mérite bis bu ne ma wax ko ñi fiy def politique yépp gënuñu leen ëpp ñu leen njàng ëpp ñu leen alal ëpp ñu leen xam-xam waaye yàlla bu namee ay mbiram moo koy jaarale fi mu koy jaarale bi loolu amee nag Macky Sall ak ay ñoñam ne faw rek ñii ñu faagagal leen faw rek ñii ñu pexel leen njëkk nañu dem ne nañu jaar fañ doon jaare gaay yi fañ doon jaare gaay yi mooy lan mooy nañ dem càmbar ndax fi Moussa jaar di fa liggéey am na fa luñ fa mun a am dossier bu ñu teg ci ndondam ba mën koo faagagal yóbbu ko rëbës dem nañ impôt et domaine bi ma newoon amul impôt bu ma mës a jaar te demuñu fa conservation foncière bu ne dem nañ fa di xool ndax am naa ay terrain dem nañ seet ay chef d'entreprise ne leen kii de mës na leen a vérifier année sangam est-ce que daf leen laajoon xaalis wala joxoon ngeen ko xaalis mu nangu wër nañu fu ne gisuñu lu toll ni tarfata ay xam ngeen ndax lan alalu àdduna jaralu ma may def loo xam ne ëllëg dinaa taxaw ak sama borom ñu naan ma dërëm bii fan la jóge woon loolu alalu àdduna jaralu ma ko musuma jël dërëm bu ma moomul ci àdduna musuma koo def te duma ko musa def abadan parce que amul lu ko jar te yéen it ëllëg bu ñu yàlla dénkee réew mi ñu ànd ak yéen di liggéey bu leen dara jaral ngeen jël xaalis bu ngeen moomul rawatina nag alalu mbooloo li ñëpp bokk ba ko fa la tudd bi ñu demee ba télé ci loolu ñu ne kon nañ ko diaboliser nañu yàq deram daa di yónnee ay mission fu ne dem seeti kilifa gu ne dem ci tubaab yi suñu demee ci ay kilifa ne leen kii salafiste la kii tarixa lay bañ kii diine la bañ a dégg kii bis bu nekkee président de la république dégg nga ma am màggal ak gàmmu sax dina ko fi tere fu ne ñu dem wax fa wax yàq der waaye lu ñu def yàlla na saxal lu ñu def yàlla na saxal ñu dem seeti tubaab yi ne leen kii tubaab lay bañ a dégg bis bu fi nekkee tubaab dootul dugg Sénégal ñëpp lay génne ci réew mi waaye tubaab yi am nañu xel de te ñoom ñëpp bokkuñu it waaye li gën a am solo du tubaab ya ñun neexaluñu tubaab seetuñu xam ngeen li am solo mooy yéen askanu Sénégal bëri na tey ñu teew fii
ay at ci gannaaw de xam naa ni ñu ci bëri ay at ci gannaaw bu ñu déggaan Ousmane Sonko sax boo moytul liñ ciy teg du doon lu rafet xam nga loolu mooy mbirum yàlla yonent yi yàlla bu leen yónni waan bu ñëwee di commencé wax kenn du leen déglu suñuy wax sax nit ñi dañuy fatt seen nopp mais gis nga dëgg boo ci nekkee te gëm ko liy génn ci làmmiñ te di dëgg day dugg ci xolu nit ñi comme ndox ni muy duggee ci suuf bu tawee loolu moo andi lii